mbokk yi bàyyi xel kër gi di Géwél Noble TV ñoo ngi fi nekkoon ci pàkk bu barkeel ci pàkkub Serigne Bassirou Diop di pàkkub Serigne Fallou Mariam waaye ñu toog ak jàmbaar di Serigne Cheikh Diop di jàmbaar lool ci bisu maamam bi ni ñu koy waxee woon ci njabootu Serigne Massamba ne ñu koy waxee ndax Serigne Massamba ay maamam kii maamam mooy Serigne Massamba Diop Sam ki liggéeyal maamam ba am li moo am kii xam ne ñun ñoo gis a dégg Serigne Massamba Serigne Touba ci Sam Sarr ñëw sañ ci dëkkam bii ci atum 1906 loolu waral njabootu Serigne Massamba Diop Sam di woote bis bii waaye kii toog di Serigne Cheikh Diop jël tuuti ci ginnaaw Serigne Cheikh Diop mii moo nekk koo xam ne mboolem lu waa dëkk bi def rek da ciy feeñ di jàmbaar lool sëñ Dul kii mooy Serigne Cheikh di doomi Serigne Fallou Mariam di sëtub Serigne Massamba Diop Sam di jàmbaar lool kon sëñ Dul kàddu gàngoo maa la ko wax ñu ngi jàkkaarloog seen Cheikh Diop waaye ñu ngi jàkkaarloog njariñ mu Serigne Fallou Mariam mu Cheikh Massamba Diop Sam maam te sena baag mën dumbe sena njaga ma ca jub matar ma ca kot Massamba gàdd ndaa Mariam ma xare pend bu ya Serigne ko ke njege yi si jëy sa maam la leen ki baaw na njokk ba màkk ñi nga doon fekkoon limti tubaarkàlla masàllaa bu ñuy séddale daara yi doo xeb sa cër bu ñuy séddale diine ñi doo xeb sa cër waaye bu ñuy séddale suuf si ndox mi doo xeb sa cër la ca maam ba sëñ ba jël na ko sëñ Bamba dafa woote kii jiituwul Cheikh Massamba Diop Sam waaye tey bi sa maam wootee Cheikh Massamba kenn jiituwul la kenn mënu la ci kenn gënu la yàlla nga liggéeyal sa maam yàlla nga fiy yàgg yàlla nga àgg li ngeen mën mënaluñ ko suñu bopp li ngeen jëriñ mënaluñ ko suñu bopp daaru rek la ñu am yàlla na la barke dëkk bi toog maa fi seen banque mën bés na defal sànni ñaan sallawuma yàlla du ko delloo bu nu ñëwee ñëw ci njëriñ jërëjëf jëf amin allahumma amin